temps yi maa ngi gis benn wax bu amoon si ñu ni boobee kaamil alxuraan boo ko ubbee da nga fekk benn karaw dégg naa ko déggaat yeneen message ñu koy waxaat pour man nag jaru ko quoi gis nga alxuraan amul luy fen alxuraan amul luy fen te ku fen rek yaa fen billaahi te yàlla xam na ko fen parce que alimul ghaib wa shahadat alxuraan moom amul luy yàq amul luy fen amul luy alxuraan si nekk lépp di defar di nekk si alxuraan lépp day defar alif laam miim boobu ngay jël alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina allaziina yu'minuuna wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna allaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika humul muflihuun alxuraan amul lu si yàq ku mu neex nag waaw lu si waay wax tamit nga wax ko yow la mais alxuraan moom lu si yàq amul léppay defar ku mu neex na nga gëm lii ku mu neex nga gëm lee c'est que ñoom na moon sonal ñun Sénégal ku si nekk yaa ngi xaar sa sëriñ wax pour nga gëm instant bi nii xool xam ne lu war a def ñu dindi esprit ay sama kii laa xaar nañ teg dëgg quoi ñu dund alxuraanul karim dund message Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak téere alxuraan amul sama tarixa amul sama religion fii y a pas de religion xam li fi am yàlla ak moo fa nekk ak yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñu bëggee réew mi nekk si jàmm ñu am jàmm amul tarixa amul lii na ñëpp nekk benn alif ñu jëloo mbuum sangoo ngooy ga wane Muhammad ak alxuraanul karim nga xool kàtt gi leer nañ mais ku si nekk yaa ngi xaar sa sëriñ wax ku si nekk yaa ngi déglu sa sëriñ pour mu wax ku si ba si tabaski yaa ngi déglu sa sëriñ ba si tamxarit sa sëriñ fii sëriñ bu nekk ak jàkkaam jàkka ju nekk ak chéré quartier mu am Sénégal mais léegi nekk ñoom wala yàlla ñoom nanu gisee seen biir ñoom ñu gisee ñun nekk si waaw ñu wane leen si adduna bi ñu wax si presse yi lu ñu wax macha allah nga xam ne lépp dëgg la billah ñoom bu ñu rassemblé benn nit def benn point de presse wax ñaan wax ma sax Sénégal mi mën na ñaanal adduna bi mais ku si nekk yaa ngi xaar sa sëriñ wax nga gëm ko su beneen sëriñ waxee nga dingat ko sa sëriñ moo baax kii baaxul xiftu lisaanihi min al fahshaay wal kalaami at fabiq nan dem jàngi alxuraan ndax d'accord naa si loolu non man mosuma waaw man mosuma gis loolu ak colorant vérifié sax man mosuma gis mu mel ni Sénégal gis na balaa bu amee di nga déggul nekk wedduma kenn quoi mais dama ne ku mu neex nga gëm ku mu neex nga mën a gëm mais alxuraan moom kenn du ko fen loo point non Salvé moom maire boobu moom wax dëgg yàlla ndeysaan ma dama koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla motal si colorant vérifié sax moom parce que li muy wax dafa bëree yàlla na ko yàlla dimbale mag day nekk mag def nag mo si coupe d'Afrique bi Sénégalais yi mere ko ma dépassé ko dama ko rus nag te maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla génne si li mu nekk quoi na maanu Selbé Ndom na maanu Selbé Ndom fi la taxaw waat encore naan ay du dugg Sénégal ak barki leela na bàyyi leela la dégg man alxuraan kenn du ko fenal alxuraan ku ko fenal gis ko mënoo téye kaamil nii mënoo nekk jigéen téye kaamil musóoru woo muuru woo taxawaay benn seetaan taxaw di sonal nit ñi te defoo lu dul tëni ñu lépp xam-xam ñoo nekk Sénégal fi toog ni cel billaahi wallaahi mu Selbé Ndom waa ngi sa galaak ñu jëm la waaye ngir yàlla waaw maa ngi remercier nag waa DIC ñu ko entendre sax ba waaw loolu la réew mi ku wax lu yoon waaye na la police jàpp te Macky Sall na dooleel sécurité bi na sécurité réew mi na ko sécurité na fépp a tas mooy dëgg mais sénégalais moo bëgg lu yomb bëgg noos bëgg miracle bëgg dund bëgg saar bëgg lekk yow mburu manqué bi sax ñu bëgg lekk nit ñi mburu sa mer tamit non Mbaye Pekh c'est la première fois mu wax leen waaw mën na ko baal tam mag la mais maire yi moom si lii la dëkk bokkul quoi Mbaye Pekh mu ngi soogee wax lii xëy na dafa juum mais maire boobu moom ndeysaan yaay boobu moom si lii la dëkk moom wax rek wax na waaw ba colorant bi ñëw fii ay Selbé Ndom dimbali yàlla moo tax dimbali Sénégal yi dimbali sa bopp dimbali sa doom yi tamit waaw maa ngi ziar ñëpp di ñaanal tamit ñëpp muy jullit muy catholique yi yal na balaa bi gaaw a jeex fii mbiru yàlla dong la nag barke alxuraanu karim waaw wax yi bëri na ba pare ñii bu si kenn xoolal profité waaye nañ si jaamu yàlla comme na nga dimbale nit koy jaay li nga jaay nga jaay ko mais buñ ko campagne buñ ko politique quoi surtout les opposants yi ngir yàlla opposants yi seen bopp bu leen ko politique fexe leen réew mi am jàmm quoi fexe leen affaire bi sénégalais yëpp
loolu maa ngi koy lancé tamit léegi maa ngi koy lancé opposants yi boo xam ne kii dafa am fii ñun jàmm la ñuy wër ngir yàlla may wax opposants yi te yàlla nan jàpp si combat bi nit ñi am jàmm ñu génne seen ay moyens ñu faj seen jël seen xaalis ñu def ko seen koñ ku si nekk am nga mënin sa koñ nga defa benn affaire tu vois moo gën ñu taxaw di xoole nii bu ñu soxlaa jël ñu utiliser sunu liggéey leen si réew mi Sénégal yi am jàmm yaa salaam